مع سلام الذي تنمولا سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa Mbecme TV man la seen mbokku taalibe Seyda Fatou Anta Mar maa ñëwoon tey rek di leen ziyaare ci kàddu yoo xamante ni kàddu yi fàttalante ak jàppalante ak yéen ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala, ngir jëmmi mboolem képp ku baax rek moo taxoon tey ma ñëw di waxtaan ak yéen. tey ma indi leen nag waxtaan boo xam ne day jëm ci wàllu soxna. ndax soxna mooy lan? mooy ki nga xamante ni dañ ko war a tànn ngir mu ñëw préparer société bi. te xam ne soxna boo gis rek yaay la. al ummu madrasa mbokk yi. tey nag ma ñëwoon rek ànd ak yéen Mbecme nga xamante ni mooy Mbecme TV. seen liggéey yépp doonul lenn lu dul rek gindi jaam yi ñu xam seen diine, gindi leen ñu xam fu ñuy teg seen tànk, topp lu baax bàyyi lépp lu bon. loolu nag basam dafa bokk ci base yi nga xam ne bokk na ci base yi gën a kawe, mooy ñu defar jigéen ñi. defar jigéen ñi, tànn jigéen ñi nga xam ne moom lañu sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam tànn loo. su ko defee loolu fu ko góor ñi déggee dina tax ñu dem wuti jigéen ñi baax ñi, waaye jigéen ñi baax ñi tamit ku ko ci dégg dina tax nga góorgóorlu moytu ngir ñu mën laa tànn. di nga góorgóorlu topp ngir ñu mën laa tànn. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal nañu ñeenti façon jigéen yoo xamante ni ku ci nekk rek mën nañ laa tànn, waaye mu am koo xam ne da koo cadré daal na nag kii nag moo war moom dañu war a gën a tànn. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni, def ci moom leer, def ci moom xam-xam, def ci moom xam-xamu gindee muy gindi nit ñi, di leen jële ci lëndam di leen indi ci leer. moom sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne baada xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na te moom kat yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak jàmm ak leer, mu ne tunkixul mar'ati li arba'in, mu ne des na tànn jigéen ci ñeent. li maaliha ngir alalam, wa jamaaliha ak taaram, wa diiniha ak diineem, wa nasabiha ak askanam. waaye nag waxaat ni wa aleykum bi zaati diin, waaye maa ngi leen di tànnloo te war na ci yéen ngeen tànn borom diine. waaye ku ci ne nag ca ñee mën nga leen koo tànn. xadiisun sharifun, loolu nekk waxtaan bu tedd bu sell boo xam ne dama koy tàmbalee ak yéen pour yeete, pour jàppalante. ndaxte kat sunu doom yi, sunu yaay yi, sunu sœur yi, sunu bàjjen yi, sunu tante yi, ku ci nekk rek soo déggee kàddu gi dina tax nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. dina tax bu sa doom suy takk soxna nga ne ko demal ma ci borom diine. ndax diine ñu am ñu koy tuddoo, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi koy tuddoo waaye doon nan ko nag. su ko defee ñu xàmmee leen ci yeneen waxtaan ci kanam. buñ fi yàlla bàyyee dinañ dem ba gën a wax xam ak ana soxna yooyu nan la ñuy mel. waaye tey dañuy def tarjumaan ak nuyoo ak ziar ak yéen, ubbi suñuy bunt di ñaan ngeen ubbil ñu yéen tam seeni bunt te dalal ñu, te xam ne ñun kat ak yéen ñoo bokk liggéey. moo tax ñëw sooy si yéen ngir jàppalante, ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala, ngir li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan ballighu li walaw bi aaya, jottali leen ma donte benn aaya. ngir tamit li ko yàlla yónni ne ko balligh bi ma a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, balligh bi ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafxal fa ma balaxta risalati wallahu yaasimuka minan naas. ndax yonent boobu kat sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom
daf ko mos a woo ne ko balligh bimaa unzila ilayka min rabbika jottali li ñu wàcce ci yow mu jóge ci yàlla buur bi nga xam ne moo ñu bind moo ñu moom. mu ne ko fa in lam tafal soo ko defulee fa ma balaxta risaalati kon jàllale woo sama yonent te bul tiit nit ñi ndaxte kat wallaahu naka yàlla yaasima ko moo lay musal mina naas ci nit ñi. loolu rek déggin bu jaatoo ngi ci boo xamante ni tey buñ ci duggoon dañ xam ne nekk te jottali kàddu sunu borom yombul. yonent bi daal di gestuwaat xool borom xam-xam yi daal ne al ulama warasatul anbiya da ngeen xam ne kat borom xam-xam yi ñoo fi wutu yonent yi. ñu ne mu ne ballighu lii walaw bi aaya jottali leen ma donte benn aaya nag mooy loo xamante ni dafa jóge ci sunu borom wàcc ci yonent bi ñëw moom rek mooy ki ko àttanoon mu wàcceel ñu ko ci wàccin bu oyof bu ñu mën koo dégg. aaya mooy ay kàddoom yi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ak ay saabaam ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ñooña ñu koy jottalante ba suñu jonn yàlla tey ndax moom kat laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ila axirihi moom nekk na koo xamante ni yonent bi salaa sallam daa wax ci bànneexu bakkenam lu mu wax rek yàlla moo ko wahyu. kon ma dellu siwaat ci xadis bi yonent bi salaa sallam nee na tunkixul mar'ati li arba'in dinañ tànn jigéen ci ñeent. kon jigéen ñi déglu leen ngir ngeen mën a am jikko yu baax yi déglu leen ngir ngeen mën a xam nan lañ leen di tànne. li maaliha mu ne ngir alalam dinañ ko tànn ngir alalam jigéen dinañ ko tànn ngir alalam. kon yow mii di jigéen soo amee alal bu ci gis sa bopp xamal ne yaay Xadija ku amoon alal la waaye gis nga ko dafa jël alalam jënde ko leer bàyyi lëndëm ga. dafa jël alalam doon ci jàppale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mission bi nga xam ne sunu borom yónnee woon na ko te mu lottoon ci wàllu alal nga xam ne yonent bi amutoon dara ku ñàkkoon la ci amu zahir yi waaye ku amoon xéewal la ci am xam bi nga xamante ni moom rek mooy xam-xam di xam-xamu leer ba tax sunu borom doon ko wax ne ko dee ko jottali xéewal gi ma wàcc ci yow. ba tax yàlla doon ko wax naan ko fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis sa xéewalu borom yi dee ko waxtaane te ku ne xam ne yonent bi salaa salaam yàlla joxe ko woon xéewalu zahir yi. kon xéewalu zahir yi joxoon na ko soxnaam kon des na tànn jigéen ci alal ndax alal jooju ngay jël di ko def ci yoonu yàlla mën naa dem ba soppeeku nekk diine ci yow nekk loo xam ne sunu borom daf la ciy defal ngërmande soppi say mbir nga tuubi ci dellu ci yàlla. kon benn ngi noonu. mu ne ko tamit dinañ ko tànn li jamaaliha ngir taaram waaw ndaxte kat yonent bi salaa salaam am na ci beneen xadis bu mu wax ne jigéen bi gën ci jigéen ñi mooy jigéen bi nga xam ne soo ko xoolee nga kontaan soo ko xoolee rek kontaan kon taar baa tax xana waaye tamit jikko ji na ci biir ba nga xamante ni tey ba nga koy njëkkee gis kontaan nga waaye boo demee moom tuuti rek mu soof la lool. kon defe naa ñaari giseen ñuy bokkuñu waaye moom dañuy saa ko xoolee nga kontaan. kon xam nga ni kon baax ca la bokk taar ca la bokk waaye baax ca la bokk te taar boobu ngay taar ngir sa borom kër sunu borom mën na la cee defal ay yiw nga far gëme fa yàlla ndax yàlla moom lépp lu muy jox nit ki rek la ca gën a rëy mooy mu jox la ak ngëm ak dellu ci moom goo xamante ni sunu borom dina la ko defal ndax loolu ci la ngërmaane gi ne te ngërmaane googu bu ko xasee ba am rek am nga lépp waaye soo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. te ñaare kat borom taar ñaare di ëpp waxuma ñëpp de li ëpp rek dañuy fekk ni nit ku set xol lay doon waaw parce que loolu moom dafa bëri ñu ko wax te boo ko xoolee danga koy gis te benn jigéen it ñaawul jigéen bu defarul rek yor jikko ju rafet da ngay mujj taaru lool kon taar booboo tax may wax. wa diiniha dinañ ko tàntam ngir diineem te boobu mooy li ëpp solo mbokk yi ndax diine mën naa jur alal mën naa jur taar diine day jur alal day jur taar xoolal ñi fi ëppoon diine seeni njaboot tey booy xool ñoo fi gën a taaru ñoo fi ëpp wërsëg ndax lan leer googu day mujj soppiku nekk taar ca doom ya ca sët ya waaye ci lépp ndax soo amee diine lépp rek loo soxla yàlla dina la ko jox su la ko joxul dina ko jox sa njaboot ndax yow miy jug di fàq àll bi di góorgóorlu di xoslu fekk ko ci àll bi dara ngay xoslu di ruuj tool bi di ruuj
di lakk matt yi defar yëpp xamu nuñ ko mën a waxee ñax yu sew yooyu yëpp nga buddi ko defar ba mu set yow de ko sonn ngay doon waaye bis boo demee ba tool bi meññ mooy njaboot gi ak sët yi dañuy daal di nekk nit ñu am barke waaye da ngay gis ni ku ci nekk da ngay dem tànn ñi gën a rafet nga takk indi ndax lan ñëpp dañ lay wuti parce que dañuy xam ne borom diine nga ku weddi xoolal rek suñu kilifa yi fi jaar xoolal seen jaaruwaay xoolal nit ñi niñ leen toppe waaw bi ki topp mu ne wa nasabiha ak askanam waaw parce que askan dëgg olof yi dañuy wax ne yax bu rëy amul yax bu rëy dëgg mooy borom diine cosaanu borom diine kooku mooy yax bu rëy mooy li ma la wax rek ndax cosaanu diine mooy waral njaboot gi màgg am wërsëg am xéewal am barke lépp lu ñu laal rek sunu borom teg ci loxo ñooñee yaakaar naa dañuy dem takk ay soxna yu baax yu yiw yu sell indi ko ci kër gi askan woowu foofu lay doxee baax ndax cosaanu askan bu baax yëpp mooy askan bi nga xamante ni dañoo tegu ci lu neex yàlla waaye nag du question du naqari yàlla loolu du ci askan bu baax loolu askan la boo xamante ni day nasaxal réew day yàq suuf te suñu borom kat wax nañu ne bu ñu yàq suuf kon boo xoolee xadis bi ba ko yonent bi waxee dafa ci tegaat ni képp koo xam ne nag maa ngi lay digal mu ne képp ku ne wa aleykum bi zaati diin maa ngi leen di sant nag ngeen warlul seen bopp ci takk borom diine ndax borom diine bu amul dara nga indi ko mooy ki nga xam ne moo ñëw ruuj tool bi defar tool bi su ko defee bu ñu bayee asamaan si daal di taw suuf si daal di funki daal di génn gàncax yu rafet génn ay fleur génn ay meññeent yoo xamante ne benn du ci bokk moromam te benn ndox rek moo ko taw muy kàddu suñu borom muy leeru suñu borom su ko defee ñuy wax ne kat suuf su baax su teey mooy génne gàncax gu baax gu sell kon mbokk yi samay mbokk ci islaam bu ñu xoolee hadis bi dinañ xam ne jigéen dañ koy tànn ci diine nag mooy li nga xamante ni soo jëfee mu feeñ soo waxee mu feeñ sooy dox da ngay dox dox boo xamante ni lépp ci diine nga koy teg fépp fooy dem sax balaa nga fay dem da nga xam la ci sa diine wax nga def ko borom diine mooy ki nga xamante ni day góorgóorlu bu dee jigéen comme jigéen ñi lay waxal day julli di topp ndigal di bàyyi ay tere di woor di xool lépp loo xamante ne day yiwénal koor ga waaye di xool ay julleem di xool ay farataam di xam ay farataam su ko xamul mu nekk ko oyof mu dem ko jàngal mu jéem a xam diine kon loolu mooy diine kon borom diine mooy ki nga xamante ni tëralin bi nga xamante ni yàlla tëral na ko rawati ci diine islaam bi nga xamante ni moom la ñëpp daw wuti ndax mooy diine ji nga xamante ni moom rek la yàlla ni moom lay nangu ëllëg ndax yàlla moom moo indi diine yi fi ne woon yëpp lépp nag islaam la woon mais ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee islaam ndax ñoom ñëpp yàlla moo leen yónni woon waaye ba ñu jëlee diine ji def ci ruu jël yonent yàlla Muhammad jox ko diine islaam dafa fekk boobu diine ruu rek la manqué woon waaye mi ngi doon dox di ñëw di jaar ci ay étape par étape fu mu ñëw rek ak charia ba mu fay doon ba mu ñëwee ba nekk nag ci chariatul islam bi nga xamante ni mooy indi jàmm ci kaw suuf ndax islam mooy jàmm kon diine islam mooy jàmm comme ku bëgg am jàmm na nga góorgóorlu nekk jigéenu jullit waaye tamit góor ñi nan dem di tànn jigéenu jullit yi ñi ca des ñu bàyyi leen foofu ndax yàlla moo ñu ko sant yonent bi waxaat ñu ko ci xaddis bu leer bi am na ay aaya yeneen yu ci wax bari na lool kon lii mooy li nga xamante ni lu ñu war a fàttaliku la lu ñu war a fàttalante la te xam ne fàttali dina jëriñ jullit bu gëm fàttali dina jëriñ jigéen bi nga xamante ni moom dafa ne moom kat dafa bëgg a teg tànkam ci diine islaam te lott ci kon fàttali dina jëriñ aji gëm ji comme fàttali dina jëriñ aji gëm ji moo tax ma indi leen waxtaan bu sell bu tedd bii ngir kenn ku nekk mën cee góorgóorlu jigéen bu nekk da nga xam say farata da nga xam say sunna te nga xam ne diine islaam ñëpp la fi nekkal nekk lu fi jigéen góor kese bàyyi jigéen yow yaay des ci kër gi yaa war a sàmm njaboot gi yaa war a góorgóorlu kon yow kenn warulaa ëpp diine waaye tey suñu jigéen ñi nañ ma jéggal ci ñi ma ko war a wax
ñu bëri rek lu ne dañ koy bàyyi góor ñi te ñun jigéen lu ñu jàpp mu dem. jigéen lu mu décidé jàpp moo xale boo xoolee lépp lu dox rek jigéen ñi ak xale yi buñ ci tegut seen loxo wallahi du dem. kon ñun yàlla bëgg nañu ba wàcceel ñu ay saar suuratu Mariam dégg ngeen ko kon yàlla wàcceel nañu saar boo xam ne Mariama la ko tuddee sayyidatuna Mariama yàlla na ko yàlla dolli leer ak xéewal. waaye tamit suuratu Nisaa muy sóoru jigéen yàlla wàcceel na ko. kon ñun suñu boroom jox nañu cër boo xamante ne nii ñi fi jiitu woon di ay jaahiliya ñoom joxuñu ñu ko woon. ñooñ dañ daan rey jigéen bu waxaan dañ koy wax noppil yow amoo loo wax. am na si ñoo xam ne dañ doon dem ba dañu doon jël jigéen jël fin de fer takk gémmiñ gi nas ko ci ndax nee nañ jigéen saa yi waxee def musiba. te ba léegi ni loolu moo am de waaye diine moo ngi defaraat diine moo ngi delluwaat suñu cër ba tax na bépp jigéen boo xamante ni jigéen bu baax nga rek na nga topp sa diine islam te nga bàyyi di roy loo xamante ni bokkul ci say mbir. ndax ñun dañoo am ay aada am ay cosaan am ay mag yu baax yu nekk ci réew mii bokk na ci soxna Jaariyatullah dégg ngeen ay mbiram ak li ko yàlla fayee doom ji tol ni Xaadimu Rasuul. maa faa wàdd wele dégg ngeen ko ak yeneen soxna yi nga xam ne sax man xawma leen soxna yoo xam ne ay jàmbaar lañu woon ba nëgë ni si suñu réew mi bu ñu toog dañu koy nettali danga naan lii est-ce que mi ngi am. ay soxna yoo xam ne dañ doon woo seen borom di ko jaamu di ko ñaan ay doom yu baax te ñun léegi dañoo jàpp ne loolu faat na. déedéet baabullaahi lam yakun murtaja. soxna yu baax yi góorgóoru leen amaat leen pas-pas xam leen ni suuf si yéen la te suñu borom ne nañ defar suuf kon suñu góorgóorlu ñun ñooy suuf si parce que ñun lañuy jiwee lépp luy meññ ci ñun lañ koy jox. xool suñu doom yi ana président yi kan moo leen jur jigéen. ana sëriñ su baax si kan mooy seeni waajur yu jigéen. góor ñi ñoom dañuy ñëw dénk ñu seeni jiw ñu sàmmal leen ko ba génn ko mu nekk ay jiw yu taaru yu baax yu rafet yu mucc ayib mooy suñuy doom di suñuy sët lépp jigéen moo koy meññ. kon bu ñu bëggee baax bu ñu bëggee àdduna bi baax bu ñu bëggee lépp baax lépp yéwén kon faw ñu góorgóorlu ci suñu diine ñu xam ne diine mooy defar àdduna. dëkk bu am diine nit ñi di pratiquer diine moo gën dëkk boo xam ne diine ba ca ne kenn pratiquer wu ko. ndax yàlla lépp la ñu wax ci alxuraan nee na nga fekk koo xamante ni nekkul ci diine nekk ci beneen diine di pratiquer diineem nee na nga jël ko moo gën nga jël soxna boo xamante ni dundul diineem te nekk ci diine islam. loolu rek lu la de kon nañ leen góorgóorlu dañu fas jom ci lépp ci col gi ci lépp. xam naa ci yeneen aaya dinañ ci indiwaat aaya yoo xamante ne dina préciser wax ji ba mu gën a leer ci seen bopp te xam ne yéeni wuñ ci lenn lu rek jëmi suñu borom waxal suñu borom yem ci ak yéen nag di ko déglu comme yéen di ngeen koy dégloo di ci góorgóorlu di ci fas jom te xam ne yàlla moom ku bëgg ku baax la ku bëgg lu baax la. kon bëgg goog nga xamante ni moom la ñu war a bëgg suñu borom li ñu koy may mooy ñu xam suñu diini. nañ góorgóorlu jëlaat njaboot gi delloo ko ci yoonu diine waaye ñi ca mën a jàng nañ leen yóbbu ñu jàng te jàng sax du wees. góor na jàng jigéen na jàng tey réseaux sociaux yi tax na jigéen ñu bari ñu ngi góorgóorlu di jàng di xam seen diine di xam seeni farata. kon loolu moo nekkoon waxtaan bi tey may tuub di jéggulu xëj na mënoon naa gën a gudd waaye dañ koy yemale fii ba beneen yoon ñu indiwaat ci beneen waxtaan ak yéen ñun ak yéen ba fu neex sunu boroom. waa Mbecmi TV seen mbokku taalibe Fatou Anta Mar moo leen doon defal waxtaan bi dëkk Zac Mbao di seen mbokku taalibe di seen xarit di seen soppe di yemale fii kàddu gi di wax ni alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah jërë ngeen jëf
Hasada